ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ñu ngi yemoon ak yéen ci yàlla aaya bi mu doon wax yéeféeri na leen walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashabu nerum fiha xaalidun ci xisaab maam aadama ci lañ jeexalee woon dañ ko tere garab ga mu lekk ko waaye dañ ko tere ci saahir digal koo ci baatin seytaane ñëw jax-jaxal ko xawaa dagg lekk dagg jox suñu maam aadam yàlla génne leen aljana aadama waxoon nañ ne mi ngi wàcc hind barab bu ñu tuddee sarandiba xawaa mi ngi wàcc jidda iblis abla jaan nag moom asbihan la wàcc léegi nag borom xam-xam yi wax nañ ne maam aadama ba mu wàccee ci suuf sax na lu man 3 téeméeri at yëkkatiwul boppam xool ca kaw asamaan ngir kersa ci yàlla wax nañ loolu 3 téeméeri at ci suuf rek lay sëgg di xool yëkkatiwul boppam ngir am kersa ci yàlla wax nañ nag doo ronqañu doomu aadama yëpp boo ko boolee woon ñëpp laa wax kon ronqañu maam aadam kon ronqañu kon yonent yàlla daawuda moo leen di ëpp yonent yàlla daawuda bi nga xamee ne am na àtte bu mu àtte woon ci lu dul noonu yàlla yedd ko ca fastaxfara rabbahu wa qarra raaki'an anaab mu sëgg di jooy ba fa mu sëggoon di sujjóot di jooy saxal na ñax yaa ngi dégg buñ dajale woon ronqañu doomu aadama yëpp ronqañu yonent yàlla daawud moo leen di ëpp buñ dajale woon ronqañu yonent yàlla daawud ak ronqañu doomu aadama yëpp ronqañu maam aadama moo leen di ëpp dégg nga foofu la ñu yemoon wallazina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashabu nar hum fiha xaalidun yàlla ne yaa bani israil ay yéen doomi yaqub yi bu ko firee yéen bani israil yaa bani israil nag yàlla tudd na ci njëlbeenu saar bi lu ñu tuddee xitaaban umuma dégg nga yàlla njëlbeenu saar bi dafa wax ak ñi nga xam ne mooy dañ leen a togg jëf wax joo xam ne dafa mat ñépp la wax ak bawut kenn amul xeet bu mu wax ak dégg nga la ko dalee ci alif laam ba fii képp ku mel ni gaayee rek yow duggaale nga ci biir ñépp la wax ak dégg nga loolu mooy xitaabul mukallafiina umuma ci njëlbeenu saar wa léegi nag yàlla ñaareelee ci commencement bindam maam aadama ak xisaam ànd ak iblis yàlla ñetteelee nag ci tudd banni israil yii muy wax nag moo xam jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala njëkk jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci sóoratu ba ci boo demee ci sayqul sufa min annaas fii nii ba foofa yàlla xisaab banni israila la fay nettali yaa ngi dégg xéwal gi leen yàlla defal yàlla lim na nag xéwal gi mu leen defal mu nekk fukk ñoom bani israil bon yi fukk la itim yañ def mbugal ga leen di yàlla mbugal fukk ñoom bani israil ñu ne hikma bi tax yàlla tudd bani israil ñi nga xam ne jiitu woon nañ njëkk yonentu bi alayhi salaatu wasalaam yàlla santul leen ñoom ñu gëm yonentu bi de déedéet lu tax nag yàlla tudd bani israil ñu njëkk ña di wax ak ñoom xam nga loolu la dama tax yàlla tudd hikma bi tax yàlla tudd bani israil ñu njëkk ña di wax ak ñoom du ne da leen sant ñu gëm yonentu bi déedéet parce que ñi nekk ci jamono yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ñoom dañoo wax ne ñoom dañoo topp seen bàyyee seen cosaan rek lañ topp seen bàyyee lañ topp loolu tax nag yàlla di leen wax ne seen bàyyee bu ngeen leen toppee ñoom nangam ak nangam laa leen defaloon nangam ak nangam laa leen defaloon xéwal gi nga xam ne xéwaloon naa ko seen bàyya ñoom ñu xéwal gi ñu soppi ko ba tey itam wattee ko jaamu xërëm wala wattee ko ba tey itam ñàkk a topp li ma digle dégg nga ñu ne lan mooy hikma bi tax yàlla jagleel bani israila ñoom rek tudd leen di wax ak ñoom xam nga gannaaw ba leen yàlla xéwalee ñoom ñu wattee ko jaamu xërëm yàlla wàccee ci ñoom mbugal ma te mooy mbori ma ak yu demee noonu ngir lan ngir ñëpp képp koo xam ne yaa ngi bokk ci bani israila war a ñëwaat rek gannaaw ñooña mooy jamono yonent yàlla Muusaa ak yooyu képp ko war a ñëwaat rek boo xoolee seen xissa wala nga jàng ko rek da nga ci mën a waaroo ba mën a topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu tax yàlla indi xissa bani israila mooy ñu njëkk ñi di wax ak ñoom waaye duhul ni
daf leen a sant ñu gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam. lan mooy hikma bi tax yàlla jagleel bani Israël tudd leen wax ak ñoom carrément tudd leen ne yaa bani Israël ñu ne saar wii di Baqara mooy njëkk a wàcc ci Medina dégg nga te waa Medina ñoom yahudi moo leen notoon ñoo leen notoon dégg nga saar wi moo njëkk a wàcc ci Medina te mooy Baqara te waa Medina ñoom yahudi moo leen notoon wala sax ñoom yahudi nga xam ne ñooy bani Israël ñoom nekkoon nañ di borom ak téere parce que am nañ tawreet dégg nga te itam borom ak doole la ñoon bu fekkee tuum nañ rek ñu bëri dañu ommatu jëm ci ñoom topp leen pour tuub looloo tax nag yàlla wax ne yaa bani Israël dégg nga dégg nga looloo tax yàlla wax ak ñoom carrément tudd leen jagle leen tudd looloo tax yàlla ne yaa bani Israël ñu ne baatab Israël nag moom du soppeeku xam nga Israël nga wax ba nii googu dafa daal Israël lu tax du soppeeku nag alam ak ajam la moo tax Israël nekkul arab dégg nga làkk abraniya la alam la lu ñu xam ne Israël loolu tax soppeeku parce que yi du soppeeku ijma wadina aadilan an nisbi maarifatin rakib wasit ajmatan wala suqat kamula loolu la waykat bi wax looloo tax Israël du soppeeku léegi nag ñu ne baatab bannii ñu ne jamoo la bannii mi ngi bàyyi ko ci baatab ibnu guy firi doom cosaan la nag ñu ne mooy banu bu fekkee da ngaa wax banu kon cosaan la waaw la xoon mooy banu am na ñu ne diire cosaan la yaa la xoon te mooy banii dégg nga bu fekkee bu njëkk ba la nga jël te mooy banu mi ngi bàyyi ko ci baata bu nu wax guy firi doomoo comme nga ne ubu wax fekkee bu ñaaree bi nga jël nag mooy ba nga xam ne cosaan la yaa la xoon mooy banii minal binaa i fa la bàyyi ko binaa i buy firi tabax dégg nga dégg nga ñu ne baatal Israëla mooy Abdallahi am na ñu ne déedéet mooy kartanal yàlla dégg nga am na ñu wax loolu am na ñu baatab iilu maanaam carrément mooy yàlla xabdu nag mooy firi jaam iilu mooy firi yàlla am na ñu ne isra ñu ngi ko jëlee ci baatab isra guy firi rañaan dégg nga dégg nga wax nañ ci ay wax yu bëree bëri ñu ne yaa bani Israila yàlla ne yéen doomi Yaqub yi uskuru fàttaliku leen bu leen fàtte waaye fàttaliku leen ni'mat yi sama xéwal allati xéwal nga xam ne anamtu xéwaloon naa ko aleykum ci yéen aleykum ci seen baay yi te mooy lan musal leen ci Firawna ak xar gi mu leen xaral géej ga ngeen jàll ma labal seeni ñoom Firawna dégg nga waaye fàttaliku leen xéwal boobu waaye mucc ci dee ak a neex dem ba yaakaar ne yow moom dee rek far mucc ak a neex loolu rek doyam na yàlla ne uskuru fàttaliku leen yéen bani Israël nemati sama xéwal allati xéwal nga xam ne anamtu xéwal naa ko aleykum ci seen bàyyi te musal gu ma leen musal ci Firawna ak xaral gi ma leen xaral géej gi ngeen mucc seen noone lap waaye fàttaliku leen du ne fàttaliku rek déedéet fàttaliku leen ngir ngeen man maa sant ga nag mooy topp ma rek dégg nga yàlla ne wa awfu matal leen yéen bani Israël bi ahdi sama dël gi nga xam ne dëlante naa ko gi yéen te mooy gëm yonentu bi alayhi salaatu wassalaam yonentu bu mu doon amul ku mën a doon balaa dem benn bind nañ ca téeréem ba ne am na ko war a ñëw bu ñëwee na ngeen ko gëm na ngeen ko dëggal ab yonentu la yaa ngi dégg dël bi ma dëlante gi yéen nag ngel waaye na ngeen ko matal te mooy gëm yonentu bi alayhi salaatu wassalaam bu ngeen ko matalee nag yàlla ne o fi danaa matal bi hadikum seen dëxal li may matalee seen dëxal nag mooy danaa leen dugal aljana bu ëllëgee yomal xiyam yàlla ne wa yaaya man dong jiital na ma fonal ji nag ngir xasru amul kenn koo xam ne da nga ko mën a ragal ku dul yàlla am na nit nga jox ko cër waaye nag ragal moom yàlla rek li nga ko war a def yàlla ne wa yaaya man dong farhabu na ngeen war a wekk ngeen la waaye ragal leen bu leen ragal keneen ku dul yàlla ragal ku dul yàlla yëpp yàlla la loolu tax muy jiital ma fonal ji dégg nga wa farhabu ni iyaay bu leen ragal ku dul man yàlla nag tudd na bon yi bani Israël bon yi nga xam ne ñoom lañ doon def mu nekk fukk mbugal mi itam fukk la mbugal mi yàlla wàccee ci ñoom fukk la xéewal gi itam nga leen yàlla xéewalal fukk la dégg nga lépp yàlla tudd na ko seen bon yi fukk te mooy lan bu ci njëkk dañoo wax na sami'na wa ata'na dégg nañ de waaye nag mooy nañ ak ban jàpp gi ñu jàppoon yëkk bi nga xam ne Moussa Samiri dana ñëw ci xissa ci kanam moo ko jëloon tëgg ko
di ko fóonal ak gàncax goo xam ne ma nga bàyyeekoon ci tànkab fasu Jibril wam daan war di ñëw di ko jox meew muy naan bu ko fóonalee mu commencé di bëmb mu ne ah lii de mooy seen yàlla mooy yàllaay Moussa ji da ko fee fàtte yaa ngi dégg muy ñaar ak wax gi ñoon wax yonent yàlla Moussa naan ko wan ñu yàlla jëhra dañ koo bëgg a gis ak wattee gi ñu wattee wax ji leen yàlla digal na leen gëm leen yonent bi alayhi salaatu wa salaam topp leen nangam ñu mettoog def leneen ak beneen ak wax gi ñu wax yonent yàlla Moussa naan ko lan nasbira ala taamin waahid mënuñu muñ ci benn ñam ak jëngal gi ñuy jëngal wax yàlla bu yàlla waxee lii ñu wax leneen ne yàlla lee la wax ci seen téere yi naka noonu ak topp gi méngoo gi ñu méngoo fen bàyyi dëgg gannaaw ba nga xamee ne dëgg leer na ci ñoom ak seen xol waw gi mu waw ak weddi gi ñu weddi yàlla aaya bi ak rey gi ñu rey yonent yi ci lu du dëgg loolu mooy seen bon mbugali itam fukk la yàlla lim na ko naka noonu jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla yedd na ñi nga xam ne dañoo jamono wanteeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam fukki mbir yoo xam ne ñoom dañ koo waroon a feeñal ñu nëbb ko yooyu yépp mi ngi ci temps bi boo xoolee na temps bi moo ko dun maye dégg nga léegi nag yàlla ne wa awfu bi hadi wa awfu mataleen bi hadi sama dël gi ma dëlanteeg yéen te mooy gëm Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu ngeen ko defee fii danaa matal bi hadikum seen dël te mooy lan dinaa leen yool dugal leen aljana yàlla ne wa iyaay man dong farhabuuna ngeen war a ragal wa iyaay man dong farhabuuna ngeen war a wekk ci topp bu la ragal keneen yàlla ne wa aminu gëm leen yéen bani israil bi maa la nga xam ne bi maa lépp loo xam ne ansat wàccee naa ko ci alquran musaddiqan mbir mu muy aji dëggal moom alquran li ma maakum la ànd ak yéen ca tawreet dégg nga alquran ji nga xam ne maa ko wàccee ngelawaay na ngeen ko gëm dégg nga li nekk ci yéen ca tawreet itim ci wéetal yàlla ak nubuwa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko yónni ngelawaay na ngeen ko gëm dëggal ko wax ko rek wax na lu am la loolu rek laa leen sant de dégg nga wala takunu yàlla ne bu leen nekk yéen bani israil aw wala kaafirin njëlbeeni aji weddi bihi ci ëllëg kitaab parce que lu tax mu wax loolu bu ngeen weddee rek yéen a njëkk a weddi ci nit ñi parce que yéen yàlla wàccee na ci yéen téere looloo tax wala takunu ngelawaay bu leen nekk aw wala kaafirin njëlbeeni aji weddi bihi ci ëllëg kitaab bu leen nekk ñooñu parce que bu ngeen weddee rek yéen ëllëg kitaab yahudi nit yéen yàlla Musaa bu ngeen weddee rek yéen ñi ni njëlbeenu ñu weddi téere bi yàlla dégg nga wala tasturu ngelawaay bu leen wattee bi aayaati samay kaawteef te mooy lan li nekk ci seen téere yi ci melo Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngelawaay bu leen ko wattee sama na njëg xalilan gaa ji néew te mooy lan njëgu àdduna ragal seen sang gi dem yaa ngi dégg ragal ñu jiite leen bu mu tax ngeen di wax lu dul noonu ngelawaay la nekk ci seen téere yi ci melo Muhammad da ngeen wax ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàllaa ko yónni ab yonentu la dégg nga yàlla ne wala tastaru bu leen wattee bi ayaati sama njëg bi ayaati kon samay kawteef bi ayaati samay aaya nag mooy li nekk ci seen téere yi ci melo Muhammad sama na njëg xalilan gaa ji néew te mooy leen njëgu àdduna ngelawaay bu leen ko ragal bu leen ko nëbb mooy melo Muhammad ngir ragal lañ leen di jox ci alal ñu ñàkk leen kaa jox yàlla ne wa iyaay man dong fa taqu ni ngeen war a ragal nag bu leen ragal keneen dégg nga yàlla ne wala talbisu bu leen jaxase alxaqa dëgg gi nga xam ne wàccee naa ko ci yéen bil baatili ak neen yi nga xam ne yéen a koy keree di ko fen bu fekkee dëgg la ngeen gis ko ngeen la waaye na ngeen wax nangam ak nangam ak nangam moo nekk suñu téere lépp loo xam ne neen la ak ay fen ngeen bàyyi ko dégg nga yàlla ne wa taktumuuna bi maanaam wala taktumuun yàlla ne bu leen nëbbu wa taktumu yàlla ne wala tak noonu fii nattale laa yàlla ne wa taktumu bu leen nëbbu alxaq dëgg te mooy melo Muhammad wa antum te mbir moom yéen taalamuuna yéen a ngi gën a xam ne ko lii melo Muhammad alayhi salaatu wasalaam bii ñu wax moo nekk seen téere tamay tawreet dégg nga yàlla ne wa aqimu na ngeen saxal asalaatu julli juróom yi waaye na ngeen ko defee kem nañ leen ko waxee yàlla ne wa aatu joxe leen asakaata asaka ci seen alal war ko na ngeen julli maaraaki ne ànd ak way julli war ko maaraaki tasmiyatul kulli bi ismi juz'ihi loolu lañ koy tuddee ci xam-xam balaaqa xam nga baatab rukon xaaj la ci julli dégg nga nga jël ko tuddee ko julli loolu mooy tasmiyatul kulli bi ismi juz'ihi
parce que rukon ab xaaj la ci julli nga jël ko tuddee ko julli yàlla ne war koo julli leen maa raakiina ànd ak way julli ngel la waaye na ngeen julli ànd ak way julli waay dégg nga yàlla nee na nag na ngeen julli ànd ak way julli na ngeen joxe asaka te itam na ngeen saxal dàkk fu ngeen toll julli aaya bii di ñëw nag wàcc na ci borom xam-xam yi nga xam ne moo xam borom xam-xam yi jullit ñi la wala borom xam-xam yi yahudi yi nga xam ne wax nañ fi ñu toll ñi ngay digal nit ñi ne def leen nangam ak nangam te ñoom defuñ ko dégg nga loolu tax waykat bi nee na wa aalimun bi xalmihi lan yu'malan muhazzabun min qabli ubbaadil wasan borom xam-xam boo xam ne jëfewul borom xam-xam bu jëfewul xam-xamam njëkk ñuy mbugal ñii doon jaamu xërëm moom lañu njëkk a mbugal dégg nga borom xam-xam yi nga xam ne dañuy wax seen jegeñaale jullit ñi ne leen sax leen ci nangam def leen nangam sax leen ci diine Muhammad mooy dëgg ba pare léegi ñoom defuñ ko bàyyi leen nangam fu ñu toll ñi ngay saxal ci noppi nit ñi bàyyi leen nangam te ñoom bàyyi wuñ ko aaya bi ci ñoom la wàcc moo xam yahud yi la ci seen borom xam-xam ya wala moo xam borom xam-xam yi jullit ñi da yóbbaale yëpp parce que aaya bu wàccee moom duhun ne ñami wax ak rek lay diri mbiccam ci ñoom déedéet day yóbbuwaale ñi nga xam ne ñi nga mel ni ñoom dégg nga yàlla nee na atta amuruna ma ndax da ngeen digle yéen yahudi wala yéen borom xam-xam yi annaasa nit ñi bil birri ci gëm yàlla ñu ne baata birr nag moom ismul jaamia la baata birr maanaam baat la boo xam ne moo dajale lépp boo waxee baatab albir julli bokk na ca boo waxee baatab albir joxe asaka bokk na ca aj màkk bokk na ca or weer koor bokk na ca wax lu baax bokk na ca jokk mbokk bokk na ca saraxe bokk na ca muñ bokk na ca lépp loo xam ne lu dut lu baax rek doo ko def lu baax rek ngay def loolu mooy baatab albir lépp lu baax rek mooy baatab albir dégg nga yàlla ne comme ni nga xam ne baatab asharu nag moom tamit lépp lu xam ne lu bon la rek moom baatab asharu boo ko waxee da duggaale na ci biir yàlla ne ndax da ngeen digle albirra mooy gëm yàlla bil birri kon gëm yàlla wala bil birri topp Muhammad alayhi salaatu wasalaam watan saw na ngeen di fàtte anfusakum yéen borom xam-xam yi anfusakum seen bopp te mooy da ngeen koy bàyyiloo nit ñi ba pare du ngeen ko bàyyi te wa antum te mbir moom yéen talluuna yéen a ngiy jàng alkitaaba tawreet li nekk ci tawreet ci wax ak si jëf ngeen uteeg moom tawreet ne wax leen lii yéen ngeen wax leneen ne jëf leen lii ngeen jëf leneen waaw te fu ngeen toll nag moom da ngeen di jéem a digle nit ñi lu baax léegi nag yéen du ngeen ko topp du ngeen ko def lu tax loolu yàlla ne afala taaqiluuna xanaa du ngeen xelu bàyyi leen loolu waaye xanaa du ngeen xelu ba lu ñaaw la ngeen doon def ngeen dellu ci bàyyi ko nag dégg nga ñu la baatab watan saw na anfusakum dégg nga wa antum tatluuna alkitaab afala taxqiluun jumla ji dafa ñëw ci barabu istifhaamu inkaariya xam nga yàlla ne atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum waaye ngeen la waaye bu leen ko ndax da ngeen di digle lu baax di fàtte seen bopp bu leen ko def dégg nga looloo tax yàlla ne wasta'iinu na ngeen sàkkoo dimbali ko seen mbooleem mbir bi sabri ci muñ wasalaati ak julli lan moo tax yàlla ne bi sabri wasalaati tudd na julli nag wéetal ko ngir màgg ak julli looloo tax wasalaati rek la indi àndali koo asaka dégg nga yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne doomu aadama bu fekkee dafa am mbir moo xam ne dafa tiis ci moom nagaaw dem julli dégg nga bu jullee rek mbooleem jafe-jafe ba nekkoon ci xolam mer ga nekkoon ci xolam xol bu tàng yépp day wàcc looloo tax yàlla ne na ngeen dimbali ko bi sabri wasalaati ñu ne xitaab bi nag yahud yi lay wax ak dégg nga yahud yi lay wax ak ngir la nga xam ne nekk nañ ci ñoom ci dëngee walis ñuy gëm yàlla ak sopp gi ñu sopp àdduna yàlla digal leen ne leen muñ leen te mooy leen xoor leen parce que koor day dama bànneex na ngeen julli parce que julli bu ngeen ko defee dana tax ngeen mën a toroxlu bu ngeen toroxloo dana dàq seen réeru gi ngeen réeru yaa ngi dégg am nañu ne yéeféeri yahudi lay waxat dégg nga moo tax yàlla ne wasta'inu bis sabri was salaati ñu ne ñuñ lay waxat
da ngeen dimbali ko muñ te mooy koor day dem seen bànneex dootuñ ko toppati na ngeen dimbali ko itam julli parce que bu ñu ko defee day indi ci ñoom toroxlu day dàq seen réelu ko looloo tax dégg nga yàlla ne wa innaha nag moom julli la kabiratun aji diis la nag julli dafa jafe de pour nga def ko jóg dem julli lu jafe la illa alal xaashina ndara woy toroxlu yi ñi nga xam ne dañu toroxlu ñooñu rek ñoom la julli diisul ci ñoom julli sax bu jotee dañ ko yàkkantee def fekk defuñ ko rek duñu am jàmm nga ne ko waa woy toroxlu yi mooy ñan mu ne allazina mooy gaa ya nga xam ne yasunnuuna danañ wóolu allazina mooy gaa ya nga xam ne yazunnuuna danañ jot ne annum naka ñoom mulaaqu rabbihim way dajee lañoo ak seeni borom ci dekkal leen ñi nga xam ne nag dañuy toroxlu mooy ñan mooy ñi nga xam ne wóolu nañ ne yàlla danañ dajeeg moom wóolu nañ ne dekki dana am ba dajeeg yàlla buñ dajee ak yàlla dana leen fay lépp luñ def ñun nag moom diisulu ci ñoom wa annahum te ñoo ko ñoom raaji'un way dellu lañ ilay jëm ci yàlla bu yawmal qiyaama mu fay le dégg nga yàllaa ngi waxaat yaa bani israil baa mu waan na ko lu tax ngir dafa am lu dox ci diggante bi dégg nga loo xam ne moo taqale diggante xisaab bani israila looloo tax yàlla indiwaat beneen yaa bani israil ngir lan ngir bëgg ko ba tey tim bëgg ba tey tim wax ci gën a leer mooy ngir bëgg gën a feddali bani israila xéwal gi mu leen defal moo tax mu indiwaat yaa bani israila parce que boo demee wastainu bi sabri wasalaati wa innaha la kabiratun illa ala alqaasihin loolu lépp dox na ci diggante ba léegi nag yàlla indiwaat yaa bani israil lu tax ngir continuer waat di lim xéewal gëm leen defal ngir lan gën leen a feddali ne ñoom dañoo ñàkk xel parce que koo xam ne dafa ñaw mooy ko am xel boo koy wax benn yoon rek moom mu xam waaye ku dof nag moom boo ko doon indil junne yoon sax moom du xel loolu tax na yàlla bi mu génnee ci ba tey dem xéewal gëm leen defal ak digle lu baax la ñuy digal nit ñi ba pare duñ ko topp mu diggale ci wasta'iinu bi sabri wa salaat léegi nag mun di war geneen yaa bani israila ngir bëgg leen a gën a ñaax gën a yee seen xel pour ñu gën a mën a xam loolu tax mun di war yaa bani israila gi dégg nga yàlla ne yaa bani israila yéen bani israil uskuru fàttaliku leen ni'mati sama xéwal allati xéwal ga nga xam ne anamtu xéwal naa ko aleykum ci yéen mooy ngeen sant ma ba man maa topp yàlla ne wa anni naka man faddaltukum gënal naa seen bàyyi xalal xaale bi mbindee fi seen jamono bu loo xalal xaale bi ne mooy mbindee fi déedéet xalal xaale bi ne mooy mbindee fi seen jamono nag laa gënal seen bàyyi faddaltukum dégg nga xalal xaale bi ne mooy mbindee fi seen jamono yàlla ne maa leen gënal ci mbindee fi seen jamono laa gënal seen bàyyi dégg nga lan moo tax nga ne xalal xaale bi ne bu ko firee seen mbindee fi yëpp bu fekkee nag dangaa wax ne li yàlla namm ci wa anni faddaltukum ala alamina lu dul yàlla rek bani israila moo la gënal moo gën dégg nga bu fekkee dangaa wax loolu kon da ngay wax ne kon bani israila moo gën ñu du ñoom moo xam ñu njëkk na ak ñu mujj ñu tontu ne li yàlla namm ci ala alamina mooy mu def seen jamono nag te lii nag mooy luñ gërëm naka noonu am na beneen tontu na mooy ba yàlla namm ci bani israila mooy seen baay yi nga xam ne am na ñu wax ne la yàlla namm ci bani israila mooy seen baay yi nga xam ne ay yonentu lañ yaa ngi dégg yàlla ne gënal naa seen baay yi nga xam ne ay yonentu lañ ci ñëpp ñu ne bu fekkee loolu nga wax ne alal alamin seen baay la ci yàlla namm seen baay yi nga xam ne yonentu lañ ñu ne loolu dañ koo jam nekkul lu wér parce que Ibrahima moo gën ba tey itam yonentu bani israila bu fekkee da ngaa wax ne alal alamin mooy mindee fi seen jamono mooy seen baay yi nga xam ne faddaltukum ala alamin mooy seen baay yi nga xam ne ay yonentu lañ yàlla gënal na seen baay ci mbooleem mbindeef loolu dañ koo jam xissa boo wérul parce que lu tax yonentu yàlla Ibrahim moo gën yonentu bani Israayil te Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo gën mbooleem mbindeef yi naka noonu bu fekkee da ngaa wax ne gënal naa leen ci mbooleem mbindeef yi seen jamono kon bani Israayil seen xeet ñoo gën xeetu Muhammad te fekk loolu itam nekkul wér parce que xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoo gën ñëpp lu tax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas moo tax kon alal aalamiina mbindee fi seen jamono boo koy firee yàlla ne wattaqu ragal leen yow man bés lan moo tax ne yàlla ne yow man def ko nakira googu li tahwiil la mooy ngir tiital looloo tax ne yàlla ne yow man
dégg nga ngir tiital leen looloo tax ne yàlla ne yow man bés boo xam ne laa taji si du fay ci bés boobu nafsun bakkan an nafsin bakkan shay'an dara tama yawmal qiyaam dégg nga laa taji si du jëriñ nafsun bakkan an nafsin bakkan shay'an dara tama yawmal qiyaam wala tuqbal yàlla ne duñ nangu ci bés boobu min haatu kay ci bés boobu yawmal qiyaam shafaatun ak rammu parce que lu tax fa maa lanaa min shaafi'iin loolu la yàlla wax ci alquran wala yuqus deefu jël min haatu kay ci bés boobu yawmal qiyaam xadulun njot maanaam naan ma yëkkati nangam jox la te mucc si mbugal mi déedéet ku nekk nag la nga jëf nag lañ lay fay yàlla ne walaa hum déet ñoom yéeféeri yunsaruuna di leen tere mbugalam yàlla amul kenn koo xam ne moo leen tere ba yàlla du leen mbugal yaa ngi dégg yàlla nee na wa jàngatale yow muhammad bani israila it an jaynaakum isnajjaynaakum ba nga xam ne musal leen seen bàyyi ya gisoo wax ji bani israil la yàlla di wax ak ñoom mooy ñu njëkk ña ak ñi nekk seen ginnaaw nga xam ne fekkee nañ jamono yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ñoom tamit la yàlla di wax ak ngir fàttali leen xéewal ga yàlla xéewaloon seen bàyyi ngir ñoom ñii ñu mën a gëm yonentu bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ne wa fàttali ko yow muhammad bani israil ne isnajjaynaakum jamono yaa xam ne musal naa seen bàyyi lan laa leen musal min aali firawna tukkee ci ñooñ firawna ya lan moo tax ñu ne aal tabaatab aal duñ ko daafloo ndare ku foor ñu daafloo ko firawna ñu ne firawna nekkoon na koo xam ne ku teddoon la ci àdduna moom firawna dégg nga moom firawna bis ba nga xamee ne nag yonent yàlla Muusaa ma ngay labal firawna ak ay ñoñam ñu ne firawna nekkoon na ña ko toppoon millions yi nit la woon ak juróom-ñaar téeméeri junne bokkut ak ña nekkoon ca dëkk ba nag ñoo xam ne demuñ dégg nga seen fas yi nga xam ne dañoo ñuuloon juróom-ñaar fukki junne fas la ci fasu ñuul yi dañu waroon banu Israayil nag ñoom nekkoon nañ juróom-benn téeméeri junne ak ñaar fukki junne dégg nga keroog ba nga xam ne Yaqub ma ngay dugg Misra ñoom juróom-ñaar fukki nit kese la yoon ci góor ak jigéen nag te diggante boobu diggante Muusaa ak Yaquba ñeenti téeméeri at la diggante ñeenti téeméeri at yi ñoom yokku nañ fi ba toll ci juróom-ñaar fukki junni doomu ci kon juróom-benn téeméeri junne doomu aadam ak ñaar fukki junne ñoom bani Israël yaa ngi dégg yàlla ne min aali firawna lu tax nag mu daafloo aal mu jël firawna mu nekk loo xam ne ba tey itam aal da koo daaf te baatab aal bi ñu ko daafloo ndara ko foor firawna dafa fooroon ci àdduna te moo gënoon a foor ci nit ñi looloo tax yàlla ne min aali firawna jàngatalal yow muhammad bani israil isnajjaynaakum maa xam ne musal leen te mooy seen bàyyi min aali firawna tukkee ñooñ firawna yasumuunakum firawna mi nga xam ne moo leen doon togg ñooñ firawna ñu ngi leen togg yasumuunakum di leen mosal mooy togg su al azaabi wa gën saa ñaaw ci mbugal gën saa ñaaw ci mbugal nag mooy dañ la naan rendi képp koo xam ne juddu na nekk góor firawna da koy rendi ba rendi na lu mat téeméeri junni liir ñu ne firawna rendi na ko wala lu ko ëpp yaa ngi dégg yu sabbihuna ma ngay rendi moom firawna daana rendi moom firawna abnaakum seen doom yu góor yi ngeen jur dara gënu koo métti sa xale bu ndaw nga jur ko ñu jël ko rendi nga koy gis loolu dara gënu koo métti wa yastahyuuna muy desal moom firawna ñuy desal ñoom firawna mooy firawna ak ay nitam nisaakum seen jigéen ñi dañ naan rendi góor ñi bàyyi jigéen ñi lu tax ñenn ci gisaanekat yi ñoo ko waxoon ne ko banu Israaïla gii dana am xale boo xam ne moo fay juddoo bu fay juddoo nag sa nguur gi da nga ko ñàkk loolu tax képp koo xam ne juddu na rek nekk góor firawna rendi la yaa ngi dégg képp koo xam ne nekk na jigéen rek mu bàyyi la firawna nag ñu ne baata firawna dakkental la dégg nga mi ngi bàyyi koo ci faraanati dégg nga mooy koo xam ne ku jéggi daye ci bon la ak fittirlu am na ñu ne déedéet baata firawna mooy firi daw na alaaw na ndimbal dégg nga turam nag Walid ibnu Masaab la tuddoon ibnu Rayyaan firawna googu dàkkental la diir ba muy oote na man yàlla laa rek ñeenti téeméeri at la moom firawna daan na lekk bépp bés mboocooru gëléem moom la daan njogonaloo ñu ne firawna moomu du daan dem àll du ne bépp bés da daan dem àll déedéet balaa bu demee àll balaa demaat ñeent fukki fan dégg nga ñeent fukki fan mooy dox ci diggante bu demee àll balaa demaat dégg nga képp koo xam ne moom na Amaaleqa nag firawna lañ koy wax dégg nga comme ni nga xamee ne képp ku moom Qaysar ñu koy wax Rome
képp ku moom Faris ñu koy wax Kisra képp ku moom Habsa ñu koy wax Najaasi képp ku moom Yaman ñu koy wax Tuba képp ku moom Turki ñu koy wax Xaaxaan dégg nga Firawna mii nag moom Firawna mii yasumuuna ko ma ngi leen doon mosal su al azabi gën saa ñaaw ci mbugal mooy sabbiwoona daana rendi moom Firawna ak ay nitam abnaakum seen doom yu góor yi ngeen jur yéen bani Israila wa yastaayina ñuy desal nisaakum seen jigéen yi ngir gisaane kat yenn ci gisaane kat ñoo ko waxoon nag am na xale buy juddoo ci bani Israil ci la sa nguur gi demee dégg nga yàlla ne wa fi daalikum nekk na ci mbugal moomu wa fi daalikum nekk na ci musal gi nga xam ne moom la leen yàlla musal yéen bani Israila seen bàyyi musal gi musal leen seen bàyyi ñu ne am mu ne balaa un xéewal balaa un nattu min rabbikum xasimin daa ji màgg min rabbikum tukkee seen borom lan moo tax mu ne balaa un nag nakiraal ko ngir màggal mbugal ma wala màggal xéewal ga ak tiital leen bañ ñu ñàkk gëm ngir bëgg ñu gëm yonent bi alayhi salaatu salaam loolu tax yàlla ne balaa un ñu ne baata balaa un wa fi dalikum balaa un min rabbikum azim loolu la yàlla wax nekk na ci musal góog leen yàlla musal wala nekk na dégg nga ci mbugal góog nga xam ne moom la doon Firawna di mbugal balaa un nattu bu fekkee da nga koy firee baata balaa un mooy mbugal mi ne noonu Firawna di mbugal bu fekkee da nga koy firee balaa un xéewal mooy xéewal gi nga xam ne moom la leen yàlla musalee ca géej kon balaa un mën naa firi ñaar mën naa firi nattu mën naa firi xéewal xasim gaa ji màgg mi rabbikum tukkee seen borom kon baata balaa mën nañ koo joyal mën nañ koo firi yiw mën nañ koo firi ay parce que yàlla ngi wax ci alquran ne wala nablu wa nabluwakum bi sharri wal xayri fitna yàlla ne naa leen nattu ci ay ba tey tim ak yiw ngir fitna leen nattu leen ba xam yéen ay kan looloo tax baata balaa mën naa firi xéewal mën naa firi nattu dégg nga yàlla ne waa jàngatale yow Muhammad bani Israil is farax naa jamono ñaa xam ne xaral nañ bikum ngir yéen nga koy firee bikum ngir yéen albahra géej gi ñu tuddee bahra xalsuum jamono ji nga xamee ne xar nañ bahra xalsuum ngir yéen rek a tax ñu xar ko ak géej nga dugg ca te duggee ci gaal duggoo ci bato nga dugg si ak tànk nga dóor yer rek géej gi xar def fukki yoon ak ñaar ngeen jàll xam leen ne loolu képp ku ko yàlla defal war nga koo sant ga nag mooy topp ko xaralu mu ko kenn ku dut bikum ngir yéen moo tax bikum ngir yéen koy firee albaara mooy géej tamay baaru xalsuum moom laa xalal ngir yéen ba ngeen mën caa jaar daw seen noon yi yàlla ne fa an jey naa ko musal na leen ca lab ga yàlla ne musal nañ leen waaye gannaaw bu ñu leen musalee wa aarax naa ñu labal aala Firawna loolu war ngeen coo xool yàlla musal leen ba pare mosal ñii yéen ngeen ñiy dugg yàlla delloo gi gën a meloon géej ga lab ci seen kaw ñoom nit yi Firawna yi war ngeen cee xilaat ngeen mën a waaru te wa antum yéen bani Israila tansuruuna yéen a ngay séen labak géej ga tansuruuna yéen a nga jàkkaarleeg labak géej ga tansuruuna yéen a nga xool labak géej ga ba nga xam ne ma ngay lab ña ngay lab ñoom Firawna ak ay nitam yàlla ne waa jàngatale yow Muhammad iswa an naa jama nga xam ne dëxal nañ bani Israila na nga leen jàngatal ba nga xamee ne dëxal nañ ñun yàlla Moussa yonent yàlla Moussa arba yi ni ñeent fukk leela di ci guddi yàlla da ko wax ne ko ñeent fukki guddi yonent yàlla Moussa yàlla dafa dëxalante ak moom ñeent fukki guddi bu ñeent fukki guddi yi matee ci laa koy jox tawareet ak linjiil yaa ngi dégg nga ci laa koy jox tawreet kan lu tax ma koy jox tawreet ngir na jëfee la nekk ca tawreet looloo tax lan moo tax nag yàlla ne arbaina layla yàlla dafa tudd doytal mooy kii bi maanaam fa mu yem moom guddi ga bu fekkee dem nga ci suuratul Ahraaf nag yàlla day tudd commencement ba ak doytalukaay ba yépp waaye nag fii nag moom arbaina laylatan rek la wax dégg nga boo demee ci suuratul Ahraaf wa wa'adnaa Muusaa 30 layla la yàlla wax te fii nag moom mu ñëw ne arbaina xam nga ci ñeent fukki yee fa la yem fële mu tudd 30 layla wa atmamnaaha bi hashrin fatamma miiqaatu rabbi 40 layla ñu ne weeru diggi la woon weeru diggi ba mu jeex ak fukki fan ci weeru soxija dégg nga lu tax nag yàlla jagleel tudd guddi
ñu ne guddi moo njëkk bëccëg parce que bëccëg dafa topp guddi waaw guddi moo njëkk bëccëg moom la njëkk bind ci bëccëg naka noonu guddi barabu sell la ak barabu wéttal ak barabu ay may yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yàlla loolu tax yàlla tudd la guddi boo demee fële ci sóotu Laaraaf nag moom yàlla arbaïna la wax fii fa dël ba yàlla dëlante Moussa mooy rendez-vous gam joxoon moom yonent yàlla Moussa fam jeexee mooy ñeent fukki la yàlla lim fii fële nag moom ci njëlbeen nga la commencé te mooy salaasina dégg nga parce que fanweeri fan lañ ko wax bi mu wooree fanweeri fan yi ba mu jeex ñu ne dafa watu wala dafa dagg weexam lu ci mën di xew daal yàlla ne ko dolli ci fukki fan mu dolli ci fukki fan ngir jegee ko loola léegi nag ba yonent yàlla Moussa dem ci boromam ngir wéetal boromam bu ñeen fukki fan yi matee yàlla jox ko tawreet ngir ngeen jëfeel nekk tawreet su ma taxastum topp ngeen jàpp yéen bani Israila alxiij la yëkk bi nga xam ne Moussa Samiri moo ko tëggoon min baadihi gannaaw dem ak Moussa jëm ci rendez-vous bi yàlla ba ko yàlla joxee rendez-vous pour mu ñëw moom yonent yàlla Moussa am fa ñeen fukki fan gannaaw bi mu leen baxee yonent yàlla Moussa moom gannaaw bi mu leen baxee dem ci yàlla ngir ñeen fukki fan mu am ko ngir jaamu yàlla am na ko ñu tuddee Moussa Samiri yu dafa amoon benn nag la tëggoon ci wurus moom Moussa Samiri yu ab nag lu tax nag moom mu tëgg nagoo moom Moussa Samiri doomi njaaro la xoon waaw yàlla yaayam da koo juróon bi ko yàlla yaayam juree sànni ko Jibril ñëw nag di ko nàmpal bi Jibril ñëwee di ko nàmpal bi mu demee ba xaw a xàmmee ko nekk mag mu gis ne fasi Jibril façon war buy ñëw fa mu dëgg bu fekkee fu wow loon day tooy bu fekkee gàncax gu wow loon day mujj nekk gàncax gu tooy yaa ngi dégg léegi nag mu xam ne lii dana am njariñ mu jël ko denc gàncax googu de léegi nag tëgg ci benn nag mu dem abbu ci nit yonent yàlla Moussa ay takkaay lu mel ni ay gànjaro yooyu tëgg ci lu mel ni ki benn nag lu mel ni benn nag am béjjën ak yépp mu jël ci gàncax gi nga xam ne faraan fasu Jibril bi di dëgg bu dee gàncax gu wàll bu ko dëggee mu tooy mu jël ci gàncax gu di ko fóonal nag wa commencé di bëmb mooy di naññi mu ne leen lii mooy yàllaay mooy seen yàlla ji parce que mooy yàllaay yonent yàlla Moussa daf koy fàtte gaa yi commencé di ko jaamu dégg nga su ma taxastum topp ngeen jàpp ahli yëkk wi nga xam ne Moussa Samiri moom moo ko tëggoon min baat yi gannaaw dem ak Moussa jëm si rendez-vous ba ko yàlla dëxlante ak moom te wa antu mbir moom yéen saalimuuna woy tooñ ngeen ci jàpp gi nga xam ne mu ngeen jàpp ni yëkkoo di ko jaamu yàlla ne su ma afoo naa topp faaral nañ xan kum wali seen bàkkaar yi min baat daal gannaaw ba ngeen jàpp yëkkoo yàlla jéggal laalakum ndax yéen tashkuru ni ngeen mën a sant xéewal ak yàlla pour topp ko yàlla ne waa jàngatal yow Muhammad bani Israël na ngeen leen jàngal is atay naa ba nga xamee ne dikkal nañ Moussa alkitaaba tawreet wal furqaana lay tàqale diggante dëgg ak neen xat fu tafsir la dégg nga yàlla ne indil nañ Moussa tawreet bi nga xam ne day tàqale diggante dëgg ak neen la'allakum ndax yéen tëhtaduna ngeen mën a gindeeku ci seen réel gi nga nekkee ñu yem foofu léegi Moussa ñu ne baatam Moussa turu ajam la nekkul luy soppeeku dégg nga nekkul luy soppeeku ñu ne baatam Moussa Chine su tooy la xoon mooy firi ndox ak garab parce que ndox ci luxaab abraniya dañ koy wax lañ koy wax garab nag ñu koy wax sha arab yi nag ñoom ñoo ko soppi dinaan Moussa au lieu ñu wax Moussa indi Chine su tooy bi waaye ñu ne Moussa ñu mujj tuddee ko Moussa waaye nag Moussa la xoon mooy ndox ak garab parce que lu tax Firawna ci diggante ndox ak garab ba ko yaayam juree moom yonent yàlla Moussa sànni ko ci diggante ndox ak garab la ko Firawna fekk jël ko ci benn waxane boo xam ne yaayam yàlla moo ko digal pour mu def ko fa dégg nga comme ni nga xam ne nag dina ñëw sóotul xasas ñu ne baata wuteeg Moussa nag guy fi di caato mooy comme kii yu ndaw yooyu paako yooyu comme saani paako yu ndaw yooyu bu fekkee baata Moussa góob la nag moom nag arab la dégg nga baatab Moussa guy fi di caato moom arab la moom dañ ko xaree ci baatab usiyat ra'suhu mooy wat na boppam isa alaqathu mooy bu fekkee wat na ko dégg nga Moussa nag ñu ne dund na téeméeri at ak ñaar fukk la dund ci at moom yonent yàlla Moussa moo tax yàlla ne gannaaw ba nga xamee ne nag dëxlante nañ ak Moussa mu dem ci yàlla yàlla nar koo jox tawreet bi ko yàlla naree jox tawreet ngeen bàyyi fa la ngeraan jaamu dem ci di jaamu yëkk wa yàlla nag jéggal leen seen bàkkaar loolu waroon ngeen fa xalaat
ba mën a topp yàlla loolu sëlena si